Salam salam mbokku Sénégal mbokku Bargny assemblée générale bu ATEL muy ndaje mu mag moomu Khalifa Sall doon jiite te mu mujjee ak coow waaju am fulla ji tasoon ndaje mi te tudd Ibrahima Gueye te dëkk Bargny moo nekk nii di wax ak yéen duma ci dellusé ndaxte vidéo yi war na àdduna may wax ne man moomu nekkoon ci opposition bi maa bàyyi opposition bi dem léegi sa liggéeyu Diomaye ak Sonko ngir ñetti mbir ba ñeent peut-être benn mooy sama xol fa la ne ndax maa ngi leen di fàttale ne man benn carte de membre laa mës a am ci sama àdduna bu Pastef la waa Bargny seede nañu ne ña dugg Pastef man mii maa leen fa dugal man maa daan jël sama kër tëj samay doom ñu doon ay xale yu ndaw ma jël risque tëj leen ci biir ànd ak sama jabar weeru koor di jaay carte de membre bu Pastef bu nit ñi toggee seen kër di dog man ma wër dëkk bi di jaay ay carte de membre bu Pastef ñaareel bi samay am di jàmm samay xarit samay mag ñoom Elias Mbengue duñ ma bàyyi ma fenn waa Europe yi ma dëkkaloon tout le monde samay collègues mais nañ ma génnal ci li nga nekk dañ laa soxla ci liggéey Diomaye ak Sonko beneen bi tamit mooy ñii ma naroon a àndal muy waa opposition bi Sénégal taxu leen jóg ñenn ñi dañoo bañ kese Ousmane Sonko te loolu doyul ku ci mel ni Abdou Mbow ak ku ci mel ni Thierno Bocoum ñoom dañoo bañ Ousmane Sonko mënuñu ko supporter loolu nag di lu doy waar la nga xam ne doyul vraiment pour nit en tout cas ñu war ko topp ci li muy woote bañ nit ki kese doyul mais ma sow nag sama noon yi nga xam ne dañoo bëggoon ma continuer ci li ma nekkoon di critiquer nguur gi pour ñu affecté ma wala ñu tëj ma ci kaso bi wala ñu dàq ma maa ngi leen di ma sow sama noon yooyu parce que vraiment temps yi nelawuñu lekk ñu naanuñu maa ngi leen di ma sow di wax ne nag lépp lu ma mas a wax démb nag ci wàllu critique bu ma daan critique nguur gi démb lépp lu ma mas a wax maa ko wax man góor laa te duma wax lu dul dëgg lépp lu ma mas a wax man di ko critiquer nguur gi maa ko wax mais ginnaaw ay jàmm léegi damaa fas yéene jàpp ci liggéeyu Diomaye ak Sonko may wax ne Bassirou Diomaye Faye kenn moomu ko c'est le président de la République du Sénégal Ousmane Sonko kenn moomu ko c'est le premier ministre de l'État du Sénégal man nag li tax ma libre li tax ma doon nit ku libre mooy masuma lekk xaalisu benn leader fekk naa xaalis bu ñuy xàjj ko ci politique ba sonn mais masuma cee laal bu ma ci joxee damay bañ lekkuma ami benn leader ndekkiwuma ndekki benn leader looloo waral ma doon nit ka nga xam ne je suis très libre li may jeexalee nag mooy di woo waa réew mi di woo xale yi di leen wax ne na ngeen protéger Bassirou Diomaye Faye ak Sonko ndax buñ leen bàyyee ak saay-saay yi ba ñu lëjal leen seen boppa jaxasoo ba réew mi ndërmeelu ñun ñëpp ñoo koy yëg bu boobaa dina metti te yàgg donc na nañ ko xamee noonu na ko ci nekk jël sa intérêt personnel nga denc ko ku ñu investirul bul ci mer bu fekkee ne réew mi la tax a jóg ku ñu nomewul bul ci mer bu fekkee ne réew mi la tax a jóg nañu protéger Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ngir seen bopp mën a dal ndax lu mu dee bëgg nañu réew mi xëj na nag nit du mat waaye nañ leen jàppale bu ñu amee lu ñu leen di wax pour jooyanti nañ leen ko wax te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk te xam ne gaal gi bu suuxee ñun ñëpp la suuxal maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm man Ibrahima Gueye dëkk Bargny jërë ngeen jëf